auzu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw biñ santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi ni topp fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñu ngi leen di waxte asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu dikkaat ak yéen ci secret yu am solo yi ñu leen di indil tey ñu fas yéene indilaat benn secret ci wàllu wërsëg di secret ubbiku di secret bu kiimaane lool ci Fatiha bala ñu ciy gën a sori rek ñu def fàttali bu néew rek comme niñ ko daan defee yow mi doog a topp suñuy vidéo bu fekkee ne abonné go ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ne dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la njariñ nag moom nuñ ko gën a yaatale rek mu gën a baax mbokk yi nga xam ne ba tey yàgg nañ ñoo topp te bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def li saxaar moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew mën nañ ñu contacter ci numéro yi rek incha allah dinañ leen defal li saxaar gu leer nañ mbokk yi bëgg a dugg ci groupe whatsapp bi ba tey mën nañ ñu contacter ci numéro yi incha allah dinañ leen wax sart yi nii dugalee ci groupe whatsapp bi. mbokk yi secret bi neen indil tey Fatiha la bu ànd ak li ilaafi Quraysin benn Fatiha kese ngay bind alhamdulillahi rabbil alamin li ilaafi Quraysin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi falyabudu rabba haazal bayt alladi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin nga bind ko 79 fois nii nga koy toppe ba li ilaafi bi jeex waaye day li secret la de boo ko bindee nii toppe ko ba li ilaafi bi jeex boo noppee nga wut tóortóor maanaam tóortóoru tamaate nga wut ko wutaale parfum tóortóoru tamaate ak parfum mooy ànd ak saafara si nga jëfandikoo saafara si lu mu néew 45 jours heure boo sangoo ba pare boo mënee saraxe tàndarma lu mu néew rek saraxe ko boo pare nga wérdu li ilaafi Quraysin nga jiitalee Fatiha benn yoon li ilaafi 79 fois mbokk yi lii rek kenn du ko def te doo am ubbiku ci kàttanu yàlla yow mi am yéene jëfandikoo ko sart bi lenn rek la mooy nga abonné ci chaîne bi te partagé ko te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu maanaam nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a jàng asrar boo ñu contacter incha allah dinañ la wax sart yi kon xam naa mbokk yi lii lañ amoon yéene tey partagé nañ ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen i njëriñ wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.